أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علمنا ما به كلفنا، والصلاة والسلام على من أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن استرشد برشدهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di leen tatagal itam ci guddi gu barkel gi, waaye guddi gu fees dell ak leer, guddi gu fees dell ak yiw. yaakaar biñ ci am yàlla bu ko yàlla tas. yal na yàlla defal ñu leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defal ñu barkeem ba képp ku fi jooxe mébét boo am yal na ko yàlla yeggale, waaye njaqare goo am itam yal na ko yàlla tegg ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tabarakallahu, ñu ngi wax ñëpp ahlan wa sahlan, di leen dalal ci barab bu tedd bi, waaye fekk fi itam ay nit ñu tedd. kenn ku nekk ñu ngi ñaan yàlla say càkkutéef yal na yàlla defal la ko, ndax daje bi li muy rëy rëy ak noo ko mën a tuddee benn hëdëf rek lañu am, muy sàkku ngërmande yàlla. yàlla ñu ko yàlla defal. fa tabarakallahu, bi ñu xëyee suba ba tey lépp luñ jàpp ne buñ ko defee yàlla gërëm nu def nañ ko. ca alquran ja ca suba yàlla na ko yàlla nangu, ca salaatu ala nabi, ca xasbala yi, ca haylala yi, si istixfaar yi yëpp yaakaar yërmande yàlla rek moo taxoon ñu koy def. yàlla na ko yàlla nangu. kon ñu ngi dalal ñëpp, di ci jiital nag sunu mbokk Oustaz Mouhamed Wat, tabarakallahu, nga xam ne mooy sunu wéttal ci jataay bi, waaye mooy suñu wéttal itam ci gox bi yëpp. ñu di ko ziar, di ko ñaanal yàlla, yal na yàlla dëgëral ko te yàlla yokk mën-mënam. tabarakallahu, di ziar itam sunu soppe bi di Alioune Badara ak mboolem ñi mu àndal. ginnaaw bu ñu ñaanee yàlla itam yàlla dolli leen wér. suñu tuddee Alioune Badara rek tudd nañu Mafaal, tudd nañ ñi ñu àndal ñëpp. ñu ngi am mbégte lool ci dajawaat ak yéen fii ci barab bi. ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla defal leen sutura. ñu ngi nuyu itam sunu bokk yi nga xam ne su jataay bi melee nii ci taar, mel nii ci yiw, dafa am ay mbokk yu baax yoo xam ne ñoo ci dugal seen loxo, ci góor ak jigéen, ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew. ñu ngi leen di ñaanal yàlla lépp luñ fi am ci yiw rek yàlla nañ ko bokk ak yéen, ndax am na loo xam ne kenn rek mënu ko. kon kenn ku nekk nang ca defee moom yàlla xam na ko.
nang ca defee yàlla na yàlla fayee la nu ko ëpp beneen bi ci sam ñuy sant kilifa yu baax yi jógee ba Mbirkilaan ndax ngir yàlla ak diine ngir yàlla ak wóllëre ci njiital imaam Yoro Kan ñu ngi leen di dalal jàmm ñoom itam suñu mbokk imaam Cheikh Tidiane Sarr moom itam jógee ba Mbuur ñu ngi koy dalal te di ko ñaanal yàlla itam yàlla defal ko sutura te yàlla dolli ko barke waaye di dalal sunu waa kër maam alxaaji Abibu Sàll bu Dimisqa nga xam ne sëriñ Moodu Sàll moo leen fi yebal ñoom itam ñu ngi ci ginnaaw ci njiital Mouhamed Lamine Sàll ak Cheikh Tidiane Sàll ak mboolem ñi ñu àndal ñëpp ñoom itam ñu ngi leen di dalal jàmm te di yëg ne mbég nañ lool ci seen ñëw tabarakallahu mboolem délégation yi fii rot si du ñàkk incha allah sëriñ bi dina ci ñëw waaye ñun ñu ubbee loolu rek waaye di gërëm nag soxna yi ndax bi ñu waxee ne dañuy gàmmu dafa am soxna suñu bërit rek moom xam ne gàmmu ña fay daje dañuy bari dañoo war a lekk mu seet mboolem luy ndugg lu nit war a jëfandikoo rek mu yónnee ñu ko muy soxna Nagay Kayre yàlla na ko yàlla fay loolu xam naa Aline Badara dina kontaan ci loolu lool yu niin yi ngeen lekk yëpp soxna su baax sale moo ko doon def suñu mbokk mu baax Aline Badara bu ñuy wax imaam Mohamed Haydara di sët ci Sërif Yunus Haydara bu Casamance mu nga ca Canada barki démb la jowoo rek ci kanam mbooloo mi yëpp nag wii ñu xéwloo moo nu ko yónnee ngeen yéene ko ci ñaan yi ndax ku ne xam ne Sërif Yunus Haydara ni mu toll ci diine waaye ni mu toll ci tarixa bi su sëtam dugalee loxoom ci lii yaakaar man na ci am kon yii yëpp war nañ ko feeñal bokki jullit yi di ko xam ne dañ ciy tudd imaam ñang di tudd keneen waaye duñ ca dara ay jaami yàlla yu baax ñoo def lu mel nii kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci jigéen ñi nag ñuy dalal sunu jigéenu bopp muy soxna Hawa Jaañ nga xam ne mooy yaayu xale yi mooy dalal gan yi moom dañ koy ñaanal rek kenn waru ko sant ndax yëfi yëfam la waaye sañ nañ ko ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér yàlla na ko yàlla defal di sant bu baax sunu benn jigéen boo xam ne mu nga jógee ba tabarakallahu Tiwaawan Jaksaaw ca biir ànd ak soxna mbaat muy soxna Ndey Faama Saane di soxnas Tomaane Mamadou Diouf mii ngeen xam moom itam mu bàyyi yitteem yëpp ñëw fekke si jataay bi ak délégation bi mu àndal yëpp yàlla na yàlla fay leen excellent d'accord bu defee tabarakallahu ñu ngi annoncé ne soxna Umu Kalsum mu soxna Asi Si mu Sëriñ Mansour waaye mu soxna mu Seydi Mouhamadul Moustapha Si al Maktoum wax nañ ne mu ngi teew si ci tànt bi ndax mooy yaayu daara ji ko defee rek loolu ñu teel leen ko annoncé ñu xam ne kon moom mi ñu doon xaar mu ngi ñëw su ko defee rek ñu jàng fatiha def salaatu ala nabi ubbee ko jataay bi jox Aline Badara ndax mu mën koo dalal incha allah auzu billahi min ashaytan irajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wa lad-dallin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما هو القاطع اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما هو القاطع سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين بل أنت أنور ووجهك من ماء الملاحة أزهر
شبيهك بدر الليل بل أنت أنور وجهك من ماء الملاحة أزهر فيا زينة الدنيا ويا غاية المنى صبرنا سمعك فيا زينة الدنيا ويا غاية المنى فمن الذي عن حسن وجهك يبصره فثلثك كافور وربك عنبر خمسك ياقوت وباقيك جوهر فما ولدت حلاء من سلال ولا بجلال كل مثلك آخر فأوله شمس وثاني كوكب ثالث بدر منير مدور لا إله إلا وصولة الأعداء ربي والبلا خلاف شو رجال سلطاني وإحدى الجيران والشيطان وهب لنا حلاوة الإيمان على الغنى وصيحة الأبدان اشف لنا مشارب الأبرار في هذه الدار وتلك الدار. شخص الحاج باركنا لله يا غافر بالذنوب واخذا فضلا ولا العيوب هذه فللمقدم وخير صل وسلم على المؤخر نبينا تقات سالكين سبل الخيرات عالمنا تقات سالكين سبل الخيرات أنتم بدخل نبينا سالكين سبل الخيرات تقات الصالحين صل بابك الخير صل الصالحين وصل بابك لغيتك ومن دائرة تخاطر لكل سنة وصول سيد العاقبة
بنا دائرة تقاتلها السالكين سبل الخيرات بنا لكل سوء وبلاء كافية الحاج منصور لكل خير وشرور نافية لكل خير وسرور في الدين والنفوس والأبدان والمال والأزواج والولدان والصحب والإخوان والأدولان يا ربنا اغفر لوالدينا ولشيوخنا المجاهدين
بجملة الإهواء والأغباب وافتح من الخيرات كل الباب وابسط لنا الله في الحلال بلا تعسر ولا إقلال علمت وهي بذكر المصطفى الكريم سيدا وتكريم على التكريم ومن كل ما إلينا صدى والذي لنا جلال أصدى لا إله صلى الله عليه وسلم تدبي يا من بك قبل وجهي ونجني من علي يا ربنا وصحبي صل على المقربين صلى الله عليه وسلم أحمد في الكرب ذي الخلق المهذب حبيبنا المفخم صل على المكرمين أحمدنا في الكرب ذي الخلق المهذب حبيبنا المفخم صل على نافي الضلال صلى الله عليه وسلم محمد بدر الكمال وشعب السادة الرجال وآله وسلم صل على بدر الملوك أحمد من بين الخيول مرقنا من الشرور وخلق وخلق وكان يبلغني وقلت محمد الله عليه وسلم الحاج الغيث مرمينا ما يلا يقولنا بطاقة مرمين أكل أمين أقرب على سندي صلى الله عليه وسلم سيدنا الممجدين منبع كل سورة ونعم وكرم صل على نافي الشهور بك جابر الكسور ربي منبع السور وربنا في الحميد صل على ذي الدرجة صلى الله عليه وسلم على كفر من البقر تريد فليزل على ذي الدرجات صل على ذي الدرجات صلى الله عليه وسلم أحمد عين المكرمات ولا يريد رجعات وسحبي وسلم محمد صديقتي محمد محمد محمد
ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax a baax ci noonu dañuy yeggali programme bi rek ñëpp xam nañ ni sunu yaay sunu sëriñ mën nañ kaa bañ a téewaat bu yàgg ci tànt bi kon dañuy jox kàddu gi sunu kilifa oustaz wala imam Mouhamad Niang oustaz Wat kon ci ndigal mu nuyool ñu ko dalalal ñu ko teerul ñu ko si tànt bi jotaay bi nga xam te ni këram la kon yaay booy ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax yaag délégation bi nga àndal yépp daaira awlaadu Tijaan ñu ngi lay wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi lay ziyaara di la ndokkala di gën a yeesalaat suñu kóllëre suñu diggante ak yow ñu ñaan yàlla bu ànd bi yàqu mukk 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 kon ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla wéral la guddal sa fan bàyyi la fi ba ci kanama kanam nga yàgg ñoo yàgg uuf njaboot gi yépp kon si Malick ñu ngi lay nuyu di la ñaanal kon dañuy jox kàddu yi rek ndax sama làmmiñ lottu na lool ci dalal la dañuy jox ci ndigalu imam nee na oustaz bismillah السلام عليكم ورحمة الله مانجي جفي ndigal bàyyi ko ci imam ndax moo ñuy jiite waxtu juróom yi moo ñuy jiite it jumaa maa ngi jël ay nuyoom ñu baal ñu tuuti rek soxla yu baax yi ñu baal ñu tuuti rek ñu déglu oustaz bismillah dem ba kër délégué mayro ànd ak moom nuy waale maamum yi ci gannaawam ak ay nuwaabam moom mayro ak ñi nga xam ne ñooy notable yi mu bokk dool quartier bi ak daaira awlaadu tijaaniya bii nga xam ne sa afkaaru maam say askaaru maam lañu balloo ba xam soog a wax naxnu awlaadu tijaani kon nag bu yàlla dogalee soxna Umu laata nga ñëw nga fekk fi bàjjen fekk fi it ndeyu daara ji Xajaratu Awa Jaañ moom nga dendal bàjjen Xadi nga xam ne ñoom ñaar ay ndomb yu ñu takk yàlla leen ko ràngal kii ak si léegi maa ngi nuyu waale ñi fi nekk ñëpp di wax ni soxna Umu mi waxuma la rek moom yaayam bi dend ak moom rek toog bi yàgg na juróomi minute ëpp na ci ñoom ci tànt
ndax ko ronu lu gàtt-gàtt ci ñetti xalifa généraux yu mujj boo tuddee borom daare ji tudd al amin tudd Serigne Babacar Sy Mansour nga xam ne ñetti ñooñu ku rëpp say bëtu óom ci seen kanam kon foo rëppati bëtu óom rek dafa am ki nga xam ne ci xalifa yi la bokk waaye yàlla dogal moom ci baatinam la doxalee li mu doxal Sayyid Cheikh Ahmad Tijani di maamam kon nag di nuyu ñu doon tagg yeneen bi soxna Umu daal ci gàttal bégaat nañu njaboot gi nga xam ne yeewoon nañu ci seeni loos ay gog wekk ko lugat jox la ko daaw yaakaar ni bu ñu labee ci diggante gi doo sonn di wuti loo leen làbbee dangay tekki seen gog yi seen baat rek tekki lugat gi waaye yàlla dogal yaa ngi leen teg ci beeñ mais xam ne lu ndox mi taw ñoom duñu xuus ci sa teewaay yi nag la Sëriñ Babacar Jara agsi nga xam ne gis nga daaw li mu fi def ñu ñaanoon yàlla na ñu ko fekkee ren ba mu defaat ko far mu agsi ànd ak sëriñ Magay sëñ may sa kase magu Babacar Kase bi nga xam ne Cheikh Tidiane bi lëmbee àddina rakku jëmm ji la Oustaz Jara moo ma ko présenté daaw ca Tiwaawoon ca suñu dal ba nag soxna Umu ñu ngi wax rek ne moom nit ku am kóllëre la yal na yàlla lafal ko cat su ko neexoon suy ñëw sécurité bi muy àndal du xaj ci tànt bi waaye dafa ne yaayam bi ko booleeg bàjjanam boole kook maamam boole kook ay yaayam daf ko bàyyi woon ak action daara ji Moussa Male encadré leen fii ci tànt bi waaye ku ne xam nga ne mbiru sécurité ci mim réew ci sécurité kilifa yàllaa ngi dogal lu ci baayam am fees na tànt bi te mooy tawu baayam bu ne woon bàyyi maa ngi dem ginnaaw raay dama bëgg nga envoyé ma nangam rek dañuy ñëw waaye mu yëg ne ñun matuñu wut sécurité parce que ñun lu yàlla dogal rek mooy lu baax li fi ne nii keroog ci la set la doon def assemblée générale li jëm ci fondation Fawade Wele ci cellule nationale yeeg internationale maam Alpha Sy ak lu muy guddi rot ci na ca kër ga waaye suma jëmm ju xeebu ji la woo téléphone ne ah man kat maa ngi lay wax ne la foo mënta ne bu doon sama sogo nga ñëw te jour googu ku ne xam nga ne maa ngi géejawaay ci sama gàmmu góor gi waaye bi ma xàmmee baatam ba xam ne moom la góor gi daf ma ne man mii de bu ma woowaale woon sax nu ànd tant bi yàlla def mu waxoon nag naa dellu si ma ne ko waaw rek waaye dellu siwul ma soxna si nga baal ma ñëwaatoon naa nag keroog pour ñëwaat parce que waxoo ma woon heure bi may dellu si danga ma ne woon rek naa dellu si mardi bi passé ñëwaat naa ñu ne ma yaa ngi ci kaw maa ngi gën a bëgg rek nga jàpp leen bu baax ñi nga ñaanal leen ñoom kóllëre lañ gis nga ñun ñii di tagg yeneen bi ànd ak ñoom nit ñu téewee bu doon ku ñu teral ku ñuy organiser lu mel nii nga téewee nu noonu wax ma la ñun de suñuy njaboot dañu yàkkamti bés bi ndax da ngay ñëw fekk sa kër ga booli waa kër ga yekk lekk yëqaaleel te duñu yàq
reer it noonu. léegi bi kenn ci ñoom di nuyoo ma xam ne su mu ko fayee dafa am lu mu téye ci loxoom ma bàyyi ba muy laata dem ma ne ko waaleykum salaam ba may génn laa daje nga mu ne ko pourtant boisson yi laa andi woon de ma ne ko maa ngi jëm tànt ba te xam naa ne noonu la ñuy defal mbay mii doon njëkk tagg di rakku Moustapha Mbay ak ñoom Badara Aline ak équipe bi nag ci teewaay boobu gis nañu léegi monsieur le maire it Ndiaye ak si bu daaw bi waaw boolu daawam ñëw na ren te xam naa boolu ren déwén lay ñëw yàlla na yàlla def jàmm nag ñu ngi wax rek ne comme da ngay ràññee nag guux ak naan man dañ maa guuxloo dañ ma ne woon naa leen nuyul naa leen fayal kon nag soxna mu 15 novembre la de 2025 wala ok 15 novembre 2025 mooy conférence su fondation Fawade Wele gis ngeen tey kër ga kenn des fu xam ngeen ñaar ñii la fi soxna Asi bàyyi woon kenn ay dem kenn des ku miin kër ga xam nga ne ñoom ñaar duñ génnandoo kon bu ñu génnandoo fañ jëm foofu fonk nañ ko awlaadu tijaan yi seen biisu bopp bu leen bàyyi kenn daf leen ni maam Alpha Combaan ziyaare ji woon Sëriñ Babacar yóbbaale junniy muqaddam ku nekk yenn xaar muy junniy fanu daloon di xaarante ginaar gu nekk nen muy junniy ngir maamam nijaay moom man dama koy daaneel rek junniy nen junniy say junniy muqaddam junniy ganaar ba pare nag ne ko ñaanal ma faat ak salaatul fatiha xaaru fa añ xam nga lu mu lay jàngal kon du caage ne ñun fu ñu dem gane rek yóbbaale sëri ci xaar ko fa lekk ko ba sëri bi ci jeex bëgg yóbbaale waat lu ëpp lu ñu ëndaale woon nag loolu ñu ngi bëgg daal jour boobu donte ne dana fa am waaye ngeen bàyyi xel ngeen def ko ci seen programme su avril jotee mai juin juillet août septembre octobre 2025 ngeen estati ko seeni téléphone fondation Fawade Wele 15 novembre 2025 ñëpp dem Tivaouane du noonu ndax Tivaouane daaw lañ ko defee woon kon nag yaakaar naa bés boobu daal laa doon fàttali waxaale tamit ne leen gàmmu maamam di gàmmu Pikine nga xam ne Serigne Mansour ci gàmmu yu mu doon defaree Pikine da ci bokkoon soreetul dat boobu jege na ma lool ñu bàyyi ko xel ba defee daal lii laa doon fàttali daayira bi kon imam soxna Umu maam ndaxte maam Bousso ak équipe bi jigéen ñi ñoom sow ngeen xam ne kii toog yàlla bi mu ko defalee li mu ko defal defar na ci defaruk yàlla te day féete gannaaw chaque jour du nangu feeñ noonu la kon nag yal na yàlla fayal ñu ko su ngeen ko gisul kër ga lu bari daf fekk daara jeeg jumaa ji waaye du gëj kër ga du jóg kër ga ndax ñaare ku fi jógee rek di awlaadu teew fa nag fa lillahi alhamdu sukuru ñu ñaan yàlla sunu borom yàlla na yàlla defal ñu jàmm kon Cheikh Omar yaakaar naa ñii nga ma waxoon naa leen nuyu bu ko defee ñu agsi ci diggante gi nga seet ñu leen nuyu yàlla na yàlla taxaw yàlla na yàlla sàmm waaw nee na dafa am lu ma wax ci soxna Umu ndax ñoom ñaar bariwuñu génnandoo loolu dëgg la waaye xale yi njaboot gi aji puy ak pend ak ñoom pend ñoom daal maam Bousso mii lañu mas di dara di ànd ak moom mii moo doon toog ak soxna Asi ca waañ wa ku ne xam nga bu weeru gàmmu teroo soxna Ndey Tuuti ak xale yi ak ñoom ñii ñëpp dañuy ànd ak àjjaratu maam Bousso ñoom ñëpp ñu ànd
dem Tiwaawan loolu ba ji fekk ñoom soxna Umu ñu ngi jàngi nu koy defal soxna Asi ba soxna Asi jiitu ñu ñëw renforcer waat def ga soxna Umu bu ñu ko tàggoo daf leen ne kër gi seen kër yaay la yéen a ko moom lu leen neex def leen bu weer wi teroo ñu ngi Tiwaawan defar kër ga organiser ko bu gàmmu jotee ñu delluwaat ba mu leen di ñaanal ñu daal di yeewee ko loolu moo tax nag moom it mu bàyyi ñëpp waaw moom mi toog ne xam na jóge nam caareeyam déet yow ma caaree gaar daal moom jógu fa de mu ngi si kaab rek jógu fa si kaab caaree la ne nee na maam Malick nee na muy kër Muso fa la ubbi internat tuddee ko sëñ Mansour borom daara ji tey Pape Malick mu ngi foofu bari na programme soxna Umut ku bari poy programme la waaye xamul lu muy def xale yi ku gëstu te gisoo ko du rafet ci diggante gi foo leen ne fu nu jëm ñu ne kër soxna As ci soxna Umu loolu moo ko yëkkati xam naa bu ci sànni kàddu dina leen ko wax kon nag ci gàttal foofu ci beneen nopp bi te suba xam ngeen ne xale yi nekkoon ci école bépp nu ngi ci feet lanu jàngoon ci ay taasu lépp danañ ko répété ca daara ja loolu du ko mën a booleeg nelaw ju bari su ma ko xoolee rek sama xel day dem ci Faas Seydi Jamil ni sëñ Mansour di daj loolu lay daj waaye du ci yem de day ñëw toogandoog ñun ca pénc ma boo agsee di nuyoo di naan nuyu ko naan ko soxna Umu laay laaj moom du leen am ay soxna Umu de xanaa nit ñi naan la simaali te du toog ci chaise ca bassin lay toog te dañuy yónnee ca syndicat ñu jënd suñu mbuusumu gerte nun noo koy tojandoo xam nga ne kon kooku noo ko mën a jàppale te bu lakk mbokk jote it foofu la kon kii làkkuwul soxlawul protocole xatul loolu laa benn waaye ab cëriñ dafa metti moom nag yàlla def na sutura ñun xam nañ ci dara ndax téléphone am ak ànd ak waajuram mu jigéen ba muy am oto deux portes ya nuy surux ca gannaaw ñuy ànd ak moom di sampi ay cellules loolu du tey kon nag cellules yooyu ñii ñoo doon ànd ak waajuram bu jigéen kon nag soxna Umu pour lu gën a gàtt rek mooy que mu ngi leen di bége di wax ne fa ngeen ko teg waxuma la sax ñii jege ko yéen rek yaay yi ak bàyyi koñ wi su ngeen bàyyiwul woon seeni doom lu mat weer ñuy jaabante diggante Tivaouane ak Dakar ba pare ñëwaat ci jamono yooyu delluwaat te ku ci nekk buy dem day bàyyi kër ga cin te fekk na jamono yooyu ñenn ñi amuñu ay goro seeni yaay ñoo naan ku la soxla soxna si demal ñooy mujjee takkaat seen digg di demal seen bopp marché yooyu fekk nañu fi ndax kër ga miin nañ ko xàmmee nañ leen action daara ak fondation bi ñu leen di ngéntewaat ca saal ba léegi xam nga ne ñii boobu moom kay xanaa rek ñaanal leen kon nag yéen ñi tax mu bàyyi lépp xame gi jaar ci yéen ba ak si fii yéen it jàngeen jëf xanaa soxna di wax rek ñoom am na ñi nga xam ne seddum ren nar na leen rey waaw dimbali leen rek dafa leen ñaan yaag meer ndaxte ak maam Bousso dafa leen laazim ndax ñu mën a génn ci seddum ren waaw loolu moom dogul rek boo gisee ñaan bi xaw a yàgg sax di la sonal seetal ci ñu fay ñëw te baax te nga gis ne mën na nu yor nu waxtaan nu seet bu dee foofu nga joxe ko dem dox ndigal ànd ak ku mel ni Jara ak ñoom Badara dem seet seen waajur ñu jox la ndigal nga waxaale can yi waxaale maye gu njëkk gi maye leen ndax nu ngi jëm mag sànq bu soo naan xale yi maa ngi xool seen lex yi naan ñi kat bu dee nooy xale yi kon nag ci gàttal ñu ngi ñaan rek ñu ñaanal leen kon nag ngeen defal ñaan soxna Umu te yeewi ko ci kattan yàlla ñaan yi nag moom Babacar moo koy rek kon nag di la wax ne la ñii sama ginnaaw bokk nañ ci kilifa koñ bi ñoom ñi taalibe Cheikh daway xay taalibe Cheikh dafay xay
taalibe Cheikh xam ngeen luy xëy mooy civilisé mooy civilisation te nee nañ xam nga la civilisation augmente la valeur de l'homme et celle de la femme. Cheikh Tidiane moo leen sut ci xam-xam. Cherif man leen ci diine gën leen a set yére gën leen a xay su ngeen koy limaale ak ñeneen ci wilaaya gëleem ak tukkal ngeen limaale ki bay su ngeen koy xiyaas ak ñeneen ci maqaama tawuk waame ngeen limaale ki lay ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox ab tariqa ki shartam ku war sart yonent bi kay def ngaay ku war Seyxuna ngeen ji mindeef ngoor dëgg la ku war ngeen ji mindeef bu laayee du yay bu xiinee du tawlu bu tawloo du ñorle bu ñorle du woomle ci yaakaari bay bu diiree du jekku bu deeree du kekku bu dee war di daanu bu dee sànni mooy sunu yoon ku koy suubu bul bàyyi te bul ziyaarat ku dul te nan la doy sëriñ Hady nee na xarit kaay ma wax la samay maama ngi ana ku bëgg Cheikh Tidiane samay maama ngi ñoo gën ci man yàlla na leen yàlla fay amiin ñun taalibe Cheikh yi bu guddi jotee ba weer ak biddéew lépp suux ku ñuy teewlu xam ne nun suñuy leer du fay ana ku fi gën a bëgg Cheikh Seydi Ahmad Tidiane bu guddi jotee ba weer ak biddéew lépp suux ku ñuy teewlu xam ne nun suñuy leer du fay Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane man gaaña bu ñu demee ca Mawlaaya ku ma fa gis mu yor raaya Cheikh a tax mu doon waay Cheikh barodal barode wallahi Cheikh Tidiane Cherif Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Cherif borom safar borom xatmiya ak katmiya li ko yonent bi jox kum ci seddul doo seddu day ku def nii yàlla nga ziyaara ji Cheikh Seydi Ahmad Tidiane amiin boo fa demee ca raw doom ba xam ni sang tëdd fii suñu maam ju baax jooju maam soxna Umul Xayri Sëriñ Babacar Si takat oustaz li ma ci yéen mooy dañuy wax ni sëñ Babacar mos na dem Fès mosul dem ziyaara ji Seydina Cheikh waaye moom moo ñuy décrire ba di ñu décrire rawdu bi fan la ne ci Fass kiñ ne mos na dem Fass mu lay wax ba di la wax rawdu bi bërëb bi mu nekk man loolu lu ma jaaxal la si mari Sëriñ Babacar Si nee na wa rawdu inna bulaydatin déggal foofee ca bulayda fa hunaaka tatlubu zannada sama ma xam Cheikh Tidiane Cherif nee na fa ida tayta buduraha zurum ukhayya litas'ada wa mata zamta bizawrihi faqsud lifaza litahmala الله تعالى نرضاه عن نبيه آمين
Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala ñu ne Serigne Babacar Sy bu ñu demee ci Cheikh Tidiane nu ñuy def mu ne boo ñëwee ba yegg si ci moom fadxul uxayya musalliman nee na boo ñëwee duggal ci rawdu bi waaw la ngay njëkk a def mooy lan na nga nuyoo musalliman na nga làmboo mutaaddiban yii boo ko defee nintal fidaa Cheikhul Khalifa Babacar Sy nee na radiyallahu ta'ala ana ñu bëgg Sëriñ Babacar yàlla boo demee ca rawdu Cheikhina Ahmad Tijaani fadxulu xayya musalliman radiyallahu ta'ala wardahu mutaaddiban bu ko defee nintal fidaa ndeysaan fadxulu xayya musalliman mutaaddiban نلت الفراق معناه بحر فليس العقل يدركما تنكر الرجال كان يهوى وإلى المعنى يهدني بالمسايا جرجف بين المسايا يفلل المعنى بحر ليس العقل يدرك ولا لو كان يهوى فتقويل الملايين لسان من المزايا الحمد لله ولا شيخ خير
العطايا في الأواخر أصبح الناس خلقا فيه جدوى. action moom samay action lan waaw ndax Serigne Habib Sy Mansour man goro rek la may wax lépp ngi ci. yaay ju nangu nag moo ëpp doole yaay ju sonn ñaari sëy ci ji kër kii yaayam nangu lool kii yaayam sonn lool doom yi buñ màggee kii yaayam nangu mooy gën a barkeel waaye nag waa koñ bi dañuy jaaxle pourquoi kii yaayam sonn doom ji nekk li wax dafa sonn. kanaar ak ginaar bu gën a sonn ginaar xam nga ñu ngi koy juutal bopp bi di ko yóbbu fu ne suba ak ngoon day wër dëkk te du dee waaye kanaar boo koy def muy faatu. mus ngaa gis omelette neenu kanaar dafa nangu ganaar daa sonn moo tax moom rek la ñuy reere fi mu toll nii gisoo fii ci ndab yi kenn jëndi jiwul yàpp kanaar yàpp ganaar lañ jënd parce que moom la ndax ñaari problème la def benn bi dafa yoole xut-xut daf ko ne ko maag yow dañoo nduróo te damay dem mission jàppal ma bant bi balaa moo daanu mu bàyyi ba mu dem mu bàyyi bant bi mbaar mi dëng gaa yi xam ne xut-xut newu fa bi ko Souleymane yégee dafa ne ko yow gis nga ne ko nag comme namm naa ko gisuma ko su fi ñëwee su ma indilu lay naa ko dóor ba suqi ko gis nga léegi nag bi mu ñëwee wax ko fi mu demoon nettali ko damay bañ gàmmuwaat loolu déwén la waaye damaa bëgg wax ne la ginaar li mu def rek te ginaar da doon naaw ni pitax ginaar naaw ñu ko def ci kaaf de da doon naaw yàlla def nag bi xut-xut rëccee ci suqi Souleymane moom it mu bëgg fayu Souleymane xam naa bi mu taxawee di garder gars yi ci liggéey bi poussière bi soj loo ko mu ne ko pourtant xanaa xamoo ne yàpp ginaar baax na ci soj ku tooy waaw mu jël sequm tiir boole kook tigi dege essayé ko xool mu togg ko ba mu baax samedi nga xam ne du génn dimanche dara du ko yebal fen mu wér këng ne yàlla kii warul naaw yàlla ñu ngi lay ñaan ne la na ganaar wàcc warul naaw loolu tax ganaar wàcc de waaw ganaar li tax mu wàcc Souleymane ko ñaan lu mu wàcc da doon naaw kon nag yàlla na yàlla fay leen nu ànd jàng fatiha salaatal fatihi wax ne bés yi buñ ko fàtte bu benn fàtte kenn bés kenn ndax nit amul lu dul bésam man yàlla nattu na li may demal nit ñi bés demaluñu ma ko waaye teewul bés yëpp laay dem man moom bu fekkee bés rek su ma doon xool ci li may demal nit ñu war ma ko ñëwal waaye comme yàllaa ngi def bés yi yemul ci benn bu nit amee le premier ngantit beneen a ngi fi te le 28 boobu ñii di def programme sama taw bu jigéen bi ma am ak sama mbokk lébu yi jour googu lay am mooy anniversaire am te man nag xaw ma le 28 parce que maa ngi bëggoon rek ñaanal leen yéen ngeen ñëpp dem man ma toog parce que waaye yàlla baax na ngeen bàyyi xel le 28 bi awlaadu tijaan yi jën leen ticket yi su ngeen demee ngeen toog taabal yi war leen ñu taggaleen yeneen bi ci biir doore bi ngeen jënd da ngeen 10 000 yi 10 000 yi du dara lu dul su ngeen fa demee da ngeen xam ne 10 000 yi du dara ndax li ne si kanam ak liñ la fay defal ëpp na 10 000 waali bari daaw dama ko woo waali Seck sam caam mi koy tëggal maag moom noo nekk ndoo ndaw noo màggandoo daaw dama conférence ci daayira ñoom paa yi ñoom daayira ñoom maire yi fële ci mango ya mu dajeeg jour boobu net gars yi di conférence bi ñuy conférence ba may dem ñu ëpp ndil ma reer yàlla daa nattu ginnaaw raay dañu baax ci man ñu yónnee ma reer fekk départ naa jëm gàmm ma ne reer bi jox leen ko waa kër googu dinaa jënd reer ci yoon wi ndekete waal yi mooy ñëw estaat gis nga jour googu li ma daj restaurant bu ma dugg xale yi waal yi lekk ko nu tudd fast food jeex na lépp a jeex marché zeng ca biir lañ ma jaay peewale yi ñuy def yooyu ci biir
waaye loolu lan ma jaay miinu ma ko waa comme dama bëgg a dee xiif ma xëy nag woo Sam ne ko Waly laa bëggoon woo waaye comme ne ko porté nañ ko pelante ndax xaleem yi lekk nañu lépp lu nu waroon a lekk nun tàggat yeneen bi démb ci guddi te xoolal xale yi démb rek barki démb la Waly doo ñëwee saat xaw ma ndax bàyyi ngeen ko xel ah te dara desaatu fi barki démb ci guddi barki démb stade barki démb la man maa ngi ci terrain bi de chauffeur yi laa àndal barki démb la xoola loolu mu jaral leen ñoom Waly taggal leen kim leen di taggal mu jaral leen jënd billet lekk-lekk bi na leen jaral ñi taggal leen yeneen bi ngeen lekk-lekk yi te fexe leen li ngeen di lekk heure bu ñu paree bu leen tëdd te jàppoo leen julli ñaar ràkk rees lekk bi mu naan yàlla balaa rees jéggal leen fadilatu it'amu taam kii dina ko conférence ci jàkk ji kon fatiha salaatul fatihi ñaanal magu jàkk ji payi yal na yàlla fay leen wirdi nag ba 3 heures du matin tëdd nelaw ñàkkoon wirdi ba 3 heures du matin yeewu julli fajar ko gën benn waaye laa nekkal ma ne damaa wirdi dem ba 3 heures du matin ma soog a tëdd ma ne ko fi ñuy jóge nga tëddi te li gën a garaaw ndakaaru dañuy julli ba pare wasifa naaj bi génnagul nu tëdd te fekk am na ku la raw fii ci ndakaaru fii siru yi toll mooy bu la yàlla mayee ba nga jóg bul tëddaat tànk jant gi tiimu la nga julli ñaar rek soog a tëdd sinon boo tëddee ba tey am na ñu la raw donte di nga gis sàkku yeewu fajar julli fajar toog ba naaj bi génn te yàq njëkk yeewu moo ëppale la ndax quraanul fajari kaana mashhuuda waaw yooyu nag fatiha salaatul fatiha yoon yemul ci benn yàlla donte ne yaa ñu may kattan wi nu toog fii ba waxtu bii mënoon nga ñu nattu nu nekk fële ci yëngu leen ba heure bii waaye yàlla dimbali nga ñu ba indi nga ñu fii ci toog leen nu toog yàlla ci sa barke sunuy xaajo fajal na ko sunuy tawat wéral ko sunuy njàqare uññil na ko sunuy projet sottil ko yàlla balaa déwén ku ci ne ci ñun am na projet bi nga xam ne rus na ko wax moroomam waaye yàlla déewal ku baax ku xamul lu xew jox la li nga xam ne di nga ci fajaalee soxla bi nga am ba fajaaleel keneen soxlaam te yëgul ne sax yow waxoon nga ko soxla bi ci barke allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari al-azim